بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه yàlla ko dogal tabarkalla tabarkalla yàlla ko dogal bu ko defee nu di ci bëgg rek nag ak di yokk ñaan yàlla ak di ñaan yonent bi rek boo gis sunu jataayu tey bi di nu ci defal leer tabarkalla tabarkalla te aar nu rek aar nu aar nu aar nu aar nu aar nu aar nu tabarkalla aar nu tabarkalla aar nu rek tabarkalla yal na ko yàlla defal na nu ko yàlla defal tabarkalla ah bu ko defee yéen a fi nekkal président ngeen gërëmal nu ko kenn xamul sama wala rek moom kañ la dale ca 1960 la woon ba léegi walla yàlla xam na ko papa mit la même chose moom itam tabarkalla yu bari la ma daan nettali yoo xam ni nee na ma lu ne lan daan werante ci sa maam ndax demoon nañu ba dégg ni du nelaw nee na xale yi di ko soow ma ni man danaa ko ko laaj mu ni ma ndax ba ma xaleel dama dëgëroon nee na ma ñëw rekk toog jékki-jékki ni ko góor gi man de dama am lu ma la bëggoon laaj nee na mu ni lan la woon ma ni ko nit ñi dañ ni doon nelaw nee na mu muuñ boo xam ni ndeysaan muuñam boobu ni ma doom mas nga gis nit ku dul nelawa waaye nag duma ko sàkku waaw duma ko sàkku de xam nga loolu ñàkk sàkku nelaw mag ñu baax ñi def leen dal moo tax seen nelaw du paase benn waxtu bi ñu toog nii nelaw ko rekk génn ca jeex na ci ñoom loolu ñoom ñi nekk ci médecine beeg ñi nekk ci ñoo ko bokk am na ñoo xam ne seen nelawu toog lay doon xale bi nee na ma amee woon ngoor ca tugal nee na ma di ko yóbbu Normandie waaw ma di ko yóbbu Normandie nee na mësuma gis mukk mag mu yaru comme Senghor mukk nee na naka lañu génn tuuti nee na mu làkk ma ci tubaab ni ma est-ce que je peux roupiller un peu ndeysaan ne baatu roupiller sax daane ki li nga koy dégg du bare waaye mu di ma tàggu ndax sañ na ko walla déet nee na jooy xaw naa ko def ngir mag mu yaroon noonu mësuma ko gis wallaay ndeysaan est-ce que je peux roupiller un peu ma ne ko toujours daf koy def nelaw tuuti rekk bàyyi doy na sëg mos ci waaye di nelaw ba ñëpp romb la fa boobu baaxul de tabarkalla mag ñi kenn gënu leen góor googule góor gu baaxoon la te moo jur Ablaye Wade mii tey Ablaye Wade lu ne ànd nañu def ko xam na ko sax moom tabarkalla ngeen sant ko ci sama wàll waaye ngeen sant ko léegi Serigne Moustapha ak may wax ni ma lu ne dimbaleen nañ ñu ko surtout ministre de l'intérieur moom ngeen sant ko bu baax a baax tabarkalla moom daal yëf yi baax na dana rus yonent bi borom guddi gi dafa nu yiw tabarkalla
loolu bëgg nañ ci bu baax a baax tabarkalla. waaw kay mani moom daal lu nu masa war ci réew mi duñu ko ragal dañ koy def loolu la yàlla dogal réew boo ca bokkee lu réew may def rek booy ba bokk ca te it nu di ca am sag waxtu wu nekk ndax sag bi mooy pas-pas sag bi mooy pas-pas bu nu leen waxoon fi nu jaar ak réew mi du ngeen ko gëm tabarkalla waaye rekk gis ngeen yàlla ni mu ko defee su ko defee sunu kilifay bopp yi li ñu nuy faral di digal rekk maanaa ci moytu yi jaaduwul ci jël photo kilifa yi di taf la neex waaw yooyu dafa mat di wattu ndax wax naa ko fi at mu nga xam ne lu ne dégg naa ko ca yàlla xam na ko te yiwu rekk a taxoon waaw te tey la gën a war nag mu mel ni ca gannaaw sax déggoon naa ay kilifa yu ñu may wax ni wax nañ ko ci télévision ni Sëriñ Saaliwu moo leen ko sant pour ñu wàññi yenn photo yi ci yenn barab yi waaye fekk na li nu ci dégg dama dem Ndar booba yàlla xam na ne El Hadj Abdoul Aziz moo ma woo ma dem fa ñuy waxtaan mu ni ma man sama entourage dama leen di tere ku ci bëgg jaxasoo sa jabar bu ko def ci néeg bu photo Serigne Babacar nekk te loolu ma xam ni looloo jaadu xamuloo mag ñi bu ñu masana am photo Maodo dañ koy wutal rideau kenn du ko gis kenn du ko gis loolu man gis naa ko ba tàyyi ba moo tax yenn photo yi rekk di ko suturaal it baax na ayul yooyu yëpp ci ummatan wasat ci la dugg di seet rek na mu gën a jekke xam naa xërte nag xërte la tudd waaye xeru wolof itam baaxul xeru wolof baaxul ndax ala jaa dema njaay daan na wax ni bu la yàlla yéene yiw ba tàllal la loxo xëcc la nga jëm kaw asamaan ne doowoo loolu dul ñoom ñi ñu jàpp ci sa tànk xëcc la ba nga wàccaat ñu yóbbu la kër ko cubar ma dara rek nga ci mën waaw moo tax rek wattandiku picc xoo daal wattandiku ko farata la parce que picc xoo baaxul mukk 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 waaye pexe amu ci dara nga ci mënul moom
wax nii rek waaye dara nga ci mënul moom daal man affaire bi jaaxal na ma ndeysaan léeg-léeg nga di ko tere sax waaye nga romb sa photo bopp ci oto ah bu ko defee doo xam naka ngay def ndax boroom loo ko wax rekk mu metti ko loolu moo tax ba tax na kon nag sunu sangi bopp yi fi daje ah tabarkalla nu bokk ak ñoom guddi gi soxna yi xëy na caalit am na ci waaye rekk it aayul te itam nu ngi gën feddali nuyoo rekk ci sunu doomi bopp yi tabarkalla tabarkalla ak sunu sangi bopp yi tabarkalla tabarkalla sëriñ Habib Taal ñu yokk ko wante itam ñu ngi jottali nuyoo sunu rakku bopp tabarkalla soxna mi mook délégation tabarkalla yàlla leen indi ñu fekk si ko te jataayu teranga la maa ngi ko nettali soxna mul xayri dama ko gis bërki démb ci gént mel na ni gàmmu gi la doon waajal mi ngi woo ay jigéen di ma leen présenté benn par benn waaye ñu ngi defar ay limonade ak ñu ngi defar ay sirop ñu ngi defar yi ci des tabarkalla ma xam ni yooyu jàmm piir la yàlla xam na ko maa ngi ko wax xale bi sax ma ni ko demal rekk yonent bi nee na woon lu mu doon boo ko gisee bu la neexee defal sarax bu fekkee tiital na la defal sarax nee na yëpp sarax rek moo koy déet ma ni ko defal rek nga ndax loolu it yiw la rek tabarkalla yiw la mu mel ni kon mooy daja tey bi tabarkalla yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam fi mu nekk mën nañ fi toog ba jóg ëllëg sa sax du nu tay waaw tabarkalla tabarkalla loolu baax na de yàlla buur bu baax la yàlla buur bu baax la tabarkalla yàlla buur bu baax la yàlla buur bu baax la yàlla buur bu baax la na yàlla def yiw na yàlla def yiw tabarkalla na yàlla def na yàlla defar yëpp na yàlla defar yëpp lu nu nar a jàpp ba nu fàtte yàlla yal na ko yàlla jàpp ba mu fàtte nu tabarkal lu nu nar a jàpp ba nu fàtte yàlla yal na ko yàlla jàpp ba mu fàtte nu tabarkal loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ne waaye tabarkal la fii ay soppe rek a fi nekk tabarkal la loolu nag na yàlla defar yëpp billahi tabaraka ñaata waxtu war a jot lii
ko ni ñaataa jot kon àdduna tukki na di xawoon ni 6 heures lan de kenn mësu ko gis ci àdduna loolu de kenn mësu ko gis xam naa kon li ci doon tane mooy nu def fatiha rek ñu def ayatul kursi ñu def laqad jaakum ñu def lixlaas ñu def falaq ak naas ñu def ñetti salaatul fatiha tabarkalla loolu ñëpp ñu dugal ci sunu soxla ak sunu soxla njaboot ak soxla ñi ci biteeg ñi ci biir ñëpp tabarkalla ñu defe ko noonu fa tabarakallah te ñu def ndànk nag ndànk soxna Fatou waaw dana yaayam dafa xaw a tawat sonn na mas wallahi ndeysaan jotul ñëw te déedéet ñëw tawat